toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Mane hey baykat bi xalam demoon na bay neex waaye buum nga dog na moom hey baykat bi xalam demoon na bay neex waaye buum nga dog na moom la neexee tàllal la say loxo yaay docteur bi faj xiifu askan bi li ko dalee si njiitum réew ba ci miskin yaa summe ko di daan sa doole ànd ak naaj bi di liggéey sa ñaq di tuur ngay bay di dukkat billaay yaa am jom kon jaaraama baykat ku fi xiif yaa ko dundal ba mu suur ni waaw ku fi feebar yaa ko nandal ak i reen ba mu féex kon jaaraama baykat ku fi xiif yaa ko dundal ba mu suur ni waaw ku fi feebar yaa ko nandal ak i reen ba mu féex yaa moom moonu sa mbay yaa moom sa gàncax moom say njur yaa moom sa àllaa di bay nguur ñëw dugal ca loxoom ak bor fekk la ca gàncax ba meññ lool ndekete yoo mane hey baykat bi xalam demoon na bay neex waaye buum nga dog na moom hey baykat bi xalam demoon na bay neex waaye buum nga dog na moom bu la neexee tàllal la say loxo yaay docteur bi faj xiifu askan bi li ko dalee si njiitum réew ba ci miskin yaa summe ko di daan sa doole ànd ak naaj bi di liggéey sa ñaq di tuur ngay bay di dukkat billaay yaa am jom kon jaaraama baykat ku fi xiif yaa ko dundal ba mu suur ni waaw ku fi feebar yaa ko nandal ak i reen ba mu féex kon jaaraama baykat ku fi xiif yaa ko dundal ba mu suur ni waaw ku fi feebar yaa ko nandal ak i reen ba mu féex yaa moom moonu sa mbay yaa moom sa gàncax moom say njur yaa moom sa àllaa di bay nguur ñëw dugal ca loxoom ak bor fekk la ca gàncax ba meññ lool ndekete yoo kon jaaraama baykat ku fi xiif yaa ko dundal ba mu suur ni waaw ku fi feebar yaa ko nandal ak i reen ba mu féex kon jaaraama baykat ku fi xiif yaa ko dundal ba mu suur ni waaw ku fi feebar yaa ko nandal ak i reen ba mu féex
وفي يا كدن البمسور نيواو في فبر يا كنن الأكيرين بمفير كن جارا ما بي جارا ما بي كدير كن ركمو لما نفي موي بود بيالا Gachangala ma yo baykat bi Gachangala ma yo baykat bi Jarama baykat bi kenn rek moo la mën a fay mooy buur bi Yàlla Toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.